le 31 juillet la ñu war a def élection nañu def élection le 31 juillet mais man jàpp naa ne élection yi bu ñu ko defee dina jaxasoo lool. le 31 juillet. 31 juillet. bu ñu ko defee le 31 juillet dina jaxasoo lool mais liste suppléant nan la mën a demee élection liste titulaire kese nan la mën a demee élection te amul ay suppléant ma jox la exemple bu simple dañ ne code électoral daf ne ci bulletin de vote coalition bi. tête de liste bi moo ci war a nekk titulaire tête de liste titulaire Yewwi Askan Wi Ousmane Sonko la léegi bu ci Ousmane Sonko nekkul kan lañ ciy nekk léegi est-ce que mën nañ ci def Ousmane Sonko alors que Ousmane Sonko du candidat c'est-à-dire conseil constitutionnel en refusant de prendre sa responsabilité dafa dugal Sénégal ci situation boo xam ne pour man suñ ko arrêté wul ça va être une situation ingérable tubaab nag dafa am lu mu wax daf ne la nécessité est loi maanaam lu mënta ñàkk dafay am la loi sert l'intérêt général loi lu ñu bind la rek lu ay nit xalaat la bind ko ci këyit mais bañ koy bind pour lan la pour mu jariñ askan wi une loi bu demee ba servirutul intérêt général loi boobu dafa tomber en désuétude nekkatul loi tey intérêt général Sénégal est-ce que mooy ñu dem élection dans ces conditions non pour man non parce qu'il faut pas être je veux dire il faut pas être dogmatique il faut pas être fétichiste la vérité c'est que là on est très mal parti maintenant foo dem am na ñu ñuy wooyee des pêcheurs en eau trouble ñoo xam ne balaa ñoo kontaan mu jaxasoo parce que ci jaxasoo boobu la ñuy mën a régler seen problème am na ñoo xam ne peut-être am nañ yeneen problème wala yeneen arrière-pensée troisième mandat wala leneen ak leneen yoo xam ne mi ngi ci ginnaaw yoo xam ne jàpp nañ ne peut-être que bu ñu créer benn situation trouble mën nañ profiter ci situation trouble yooyu pour def benn coup de force mais intérêt Sénégal tey intérêt sénégalais yi tey pour man mooy ñu def une remise à plat parce que une semaine wala 2 semaines bi ñu ciy yokk bi ñuy xaar pour mën a waxaat gars yi rectifier leen ñu mën a rectifier ñu delloowaat ñu dem dans une compétition saine et que sénégalais yi bu boobaa ñu serviru de ce qui s'est passé prendre des décisions décider kan ak kan la ñu wóolu pour mu jiiti leen mais ci condition yii ma gis ni bu ñu demee élection dinañ bëgg a organiser élection yi am casse-tête yu bëree bëri te du man maa ko wax ñu bëri ñoo xam ne seen xel dafa màcc ci wàllu élection ak ci wàllu droit li ñu gis ni dalul seen xel donc la loi encore une fois sert l'intérêt général et la nécessité fait loi et aujourd'hui la nécessité c'est que ñu mën a organiser au Sénégal des élections apaisées parce que en dernier ressort aussi sénégalais yi ñooy souverain ñoom ñooy décider ñu bàyyi leen ñu décider lu ñu décider ñëpp respecté ko